mbok ñi sétane ci télévision Al-Mourabitoun jël leen jëf ci antibacol té biñu fassé ñu gën ci xibaar yi diko do rek li ci gëna fess a jitoop jëru ci Mauritanie Mohamed Toul Bilal delu sina ci capital bu not short bis naka demb ginnaw ab tukki bis naka tay ginnaw ab tukki bu mu amaloon nak ci xew bu Maroc don téwé ji nak ligéyu ko kurel nga xamanté nak mo lekkalé digënté ñaari crise a jëru ci ñi denk walum jang mi ak jangale mi mom Mohamed Mal Aynin Oul Aye jot na amal ab ndaje mo xamné sekk nako demb ak ñi nga xamanté nak ñoy wajuro ndongo yi ak syndicat yi amba jangale kat yi ci li nga xamné jot nañ ko teunk ngir defar ci walu jang mi wala doxali mu jang mi mudi nak ay tomb yo xamanté nak manko nañu ci ndaje yi nga xamné jotol nañ ko fi amal ngir yeesal walu jang mi mbotay ko jigen nga xamanteni nak ñu yingu ci walu yar ak ciossam ñom amalo nañu seen ñettelu ko ay ko ndaje bu ñu baxu amal ci capital bu nok shot mu yamo ak juroom ñettelu fan ci europe mars bi ñu wessu di bëss nga xamne mo ñu jagle di ko magal jigen ci aduna fi wërngal kep ñu doon xayma nak li nga xamne jot nañ ko def ci seen ke diego ginaaw bu ñu soso batay mbokk yi jeur len def ginnaw biñ len nuyo ba nopi dañ koy doré ak delu ci YouTube jeuf ñu Mauritanie Mohamed Toul Bilal ci capital bu nok short ginnaw tukki ba mu am lon nak ci rew bu Maroc demone fa TV ji ligéyup kurel gi nga xamanté nak mo lekkalé digënté ñaari rew yi bu mu fa démé sax ci ndaje momulé mu melni ba ndaje ma noppé dal dinañ fa khatim ay dégo yu bare tollu na ci fuk ak ñettik dégo yo xamanté nak doxna ci digënté ñaari rew yi mu jëm ci ay fan yu bare bokku na ci walu jënd ak njaay ndéfar ak li nga xamné mu ñuy wax njang ak njangalé mu melni nak jitoop jëwriñ ji ci tukki bi nga xamanté nak mom la amaloon ci Maroc and na ci ak ay kilifa ci gouvernement bi bokku na ci jëwriñ ju ñu denk walu jënd ak njaay ak ndéfar gek jëwriñ ju ñu denk walu njang mu kawé mi ak ñu denk walu dekk way bekk mbay mi ak ki ñu denk walu naf gi ak walu kom komu ka geej gi ñu ñew ci li nga xamanté nak mo jëm ci walu jang mi ak jangale mi jëwri ji ko diñu ko denk mom Mohamed Mal Aynin Oul Aye nak demb ci aljuma ci la amalon ab ndaje mo xamanté nak sekkon nako ak ñi nga xamné ñoy kurel yi ëmb wajuru ndongo yi bokku na ci syndicat yi nga xamanté nak ño ëmb jangale kat yi ak ñi nga xamné ño yëngu ci walu jang mi bokku na ci ñi nga xamné ño yor njang mi nga xamanté nak wala daara yi mom seen bop ci rew mi doon waxtaan ak ñom nak ci li nga xamné jot nañ ko teunk mu jëm ci walu yoon ngir ñu man ko jëfé ngir yeesal walu njang mi jëwruñ ji nak bi mu kon TV ci ndaje mom nga xamanté nak sékkon nako ak ñooñulé léral na leen lu bëré ci tomb yi nga xamanté nak jot nañ ko teunk ci ndaje yi nga xamanté nak doon nañ ko fi amal ci jamulé ñu wessu lu tollu nak ci juroomi téméré ka doomu adama téwé won ko bayé ko ci ay kurel yu bëré mo xam ci walu politique ñi yëngu ci walu jang mek kilifa yi nga xam ñom lañu denk ay ndombal tank ci réew mi wa société civile yépp téwé won nañ ko mom jëwruñ ji xamlé na né ndaje mom nak ci lañu daldi teunk nak ay tomb yu bari yo xamanté nak jamono ji daldi nañ ko taxawal ba nopi mudi nak ay teureul yo xamanté nak jamono ji ci lañu fasiyéné jubanti wat walu jang mi lolu nak bokku na ci li nga xamanté nak mom la doon léralal ñi nga xamné ñoy syndicat yoy lé ak wajuru xalé yi ngir ñu met ñu man ci indique seen xalaat ci lu jëm ci walu dëkkuwaay bi jëwriñ nga xamne mom lañ ko denk itam mom it xamle na né nak dal dinañu noppi ci liggéeyu ko ap projet bo xamanté nak ñang ko doon amal ci diwan bu Siliba bi doon fa tabax lu tollu ci juroom fukki ke dëkkuwaay fofu le jëwriñ ji nak xamle na né projet bobu la ap projet bu mak la bo xamanté ni japp na ni xétup dëkkuwaay bañ fa amal sax mën nañ ni gulet la ci réew mi té itam japp nañ ni dina doon lo xamanteni dina yéssal li nga xam moom lañuy wax xar kanamu dëkkuwaay bi rawatina nak ñi nga xamné ñoo dëkke ci kaw gi mbotaay bi nga xamanteni nak mo lekkale réew yi nga xamné ñoo tollok dex gi
ñuy wax fleuve du Sénégal ñom amalon nañu itam ab ndaje fi ci capitale bu Nouakchott bo xamné sékkon nañ ko ak ki mbotay ndaw ñu jublu ci nak léralal ndaw ñi ligéyuk mbotay bi nga xamné mu ñuy wax ONVS ak mbolam djégo yi nga xamné nak jot nañ ko def ci bañu sossé mbotay mi batay buñu sukkandiko ci kaddu yi jëwri ñi nga xamné mom lañu denk walu pétrole ak mine Abdussalam Oul Mohamed Saleh bu mu jëlé kaddu nak xamlé na né luñu jublu ci ndaje mom lé bokku na ci xamal ndaw ñi nak lu bëri ci yitté ak warefu ko mbotay bi nga xamanté nak mom ñu wax ONVS japp na ni doon ab mbotay bo xamanté nak ligéy nu lu bëri lo xamanté nak taxna tay mu mëna rek bolé réew yi nga xamanté ni ño bokku mbotay mi ñu mëna rek kon andando ligéy ci lépp lo xamanté nak daf leen di jëmele kanam ci lenen ci xibaar dinañu jëm itam ci lenen bok na ci kër jëwru gi nga xam ñu denk walu ciosan ak waxambaane yak tagat yaram ñom nak and nañu ak programme bi nga xamne ñom ñoy fagaru ci xiro ak ngaayo yi am ci digënté xéti ak di bolé ciosani ñom nak ño daldi andundo rek yëkëti kon ap alal ñu takku fas yene ko jappalé ay mbotay yu bëri yo xamné day yëngu ci walu ciosan fi ci réew bu Mauritanie xam lañu nak né buñu xayma ndimbal gi danaka wessuna témèr ak juroom ben fukki million ci suñu xaaliss lu tollu nak ci danaka juroom ben fuk ak juroom ñetti ak mbotay yu ngi ci walu ciosan di ay mbotay yu ndaw fas yene ci jeriñu lolou nak bokku na ci li nga xamne leral lañ ko biñu xatimé kon ndimbal gogu ba nopi xamle nañu nak liñ ci jublu moy rek gëna doole li nga xamanteni nak moy yëngu ndaw yoy nga xamne seen ap mbir dafa aju nak ci walu gëna rek yokku ciosan ci réew mi way itam bolo askan wi nak demb ci aljuma ji ci le keur gi nga xamantene nak mom lañ fi denk walup yoon ak li jëm ci walup gestu xamle ne nak nopi nañu ci kon app bi nga xamantene nak mom ñu japon ngir di may geut ñen ñi nga xamne nak dañ leena tuumaloon ci mbiru jitu rew ju jekk ji Mohamedou Abdul Aziz nak demb nak la app bobu le jeex ginnaw biñu leen ap deglo ba nopi jamono ji xamle nañu nak ne kenn dong mo ci dess moy jitu rew bu jekk gi mom nak app gi nga xam mom lañ ko wara may geut ba tay jeexagul ndax nak ken wañu walewul ba si nga xamantene nak dañ ko jappon japp ko negandiku ba taxna mom jamono ji ba tay nak dañuy woyele diko may geut jitup mbotay bi nga xamanteni nak mo ëmba yenn parti politique yi feuyte ci kujji gi ñu wax institution opposition démocratique Ibrahim Oul Bakay momita don danka fuk ngurgu Mauritanie ngir ñu jël seen ep matway jëm ci nak manam xettali ñi nga xamanteni nak ñoy yëngu ci walu mbay mi waye itam ñu fexé ba taxawu leen tek ay fexé yo xamanteni nak réew mi dina mëna dem ak bopom ci walu dundu Oul Bakay nak ginnaw bi mu défé ab doxantu bo xamné amal nako ci ay diwan yu bari yo xamanteni day yëngu ci walu mbay dem fa nak waxtaan ak ñom deglu ñi nga xamne ñoy baykat yi xamle na ne lañuy jankontel nak bari na té soré na lool ngir ñu mëna bay lo xamne dina doy askan wi ba taxna mi ngi artu nguur gi nak ngir ñu moytandiku kon ne buñu moytul nak japp na ni kon ap xif wala bekor man na am ci réew mi ndax nak gis na ni nguur gi danaka dañoo mayul sax geud li nga xamanteni nak mo jëm ci walu mbay mi nonu nak mu ci wo jitu rebu Mauritanie Mohamed Cheikhoul Ghazouani mu def ab doxantu ngir mëna xam baykat yi li ñi jankontel way itam mu fexé ba taxaw walu mbay mi gadul ko bopom bu ko defé nak ñu man ko jëmele kanam way itam rew mi mëna bay lu doy askanam mbotay yi nga xamanteni nak ñoo yëngu ci walup jigéen ñi bokk na ci mbotay bi nga xamanteni nak moy mbotayu jigéen yi di yëngu ci walup yar ak ciosan ñom nak amaloon nañu seen ñettelup ndaje baaxo amal daldi ko dakantale nak jigéen ngir jigéen yi nga xamanteni nak ñoy sam seen bop way di fagaru seen bop ba nopi yewu nak ci lepp lo xamne
manam dafa jëm wala daf leena soxal nonu nak ñom jigen ñi téwé won ndaje momu nak ki nga xamne moy njitol mbotay mi di wo ci turu ko Mouvida bint Sidil Mukhtar bu mu jëlé kaddu nak xamne na né mbotay mi liggéey na lu bëri nak ci ginnaw bu mu soso batay nak jëm ci yé jigen ñi ci li nga xamanteni moy seeni itté waye moy seeni waréf waye itam japp na ni danaka liggéey nañ lu bëri lo xamanteni nak da fay dugg rek ci fexé jigen ñi mëna manam ñu man leena jox li nga xamanteni nak moy seen gëdd ci réew mi xamle na né nak ndaje mi doon sax ap occasion bo xamne dinañ ci mëna jangataat li ñu jotta liggéey way itam dinañ ci mëna xayma itam mbolam jéggu yi nga xamanteni nak def nañ ko jot nañ ko def biñu soso batay ci benen wala benen mbotay bo xamanteni itam moy mbotay bi nga xamanteni moy Union Nationale des Femmes ñomit mu melni amalon nañu ap ndaje mo xamanteni nak mu yamok bes bi nga xamanteni nak mom ñu jaglel diko magal jigen ci aduna bi wër ngeul kep doon waxtane nak mbirup yamale ci digeunte goor ak jigen ci bir askan wi ñako tewé won nak sargal nañu itam jigen yi nga xamanteni wané nañu seen ap njambarte ak seen mën mën ci lepp lo xamanteni nak dañu ci yëngu ba jitu ci lolu nak bokku na ci li nga xamanteni kon jigen ña fa tewé won fessel nañ ko ci seen leul bobule ñu téréle xibaar itam ab benen ndaje bo xamanteni ñako amalon ñoy mbotay bi nga xamni ñuy wax atlas ñomit kon dessu ñu ginnaw ci jurom ñettelu fan ci Europe mars bi amok bes bi nga xamanteni nak mom lañu jaglel diko magal jigen ci aduna bi wër ngeul kep ñom ñi nga xamne ñoy mbotayu atlas yëngu ci walup yété ak xamlé ci capital bu Nouakchott luñu amulon lël bobu nak ci téwayu fay bañkat ñomit waxtané nañu lu bëri ci jigenu Mauritanie manam demba ak tay fañu doré ak fiñu yeksi yépp bokku na ci li nga xamné doon nañ ko waxtaan diko chamber wa itam di xeyma fi nga xamné fuñu toll ni jigen ñi tollu nañ fa ci lepp lo xamanteni nak dafa jëm ci li soxal riw mi ambokay xarti li leen indiloon ci xibaar ñu fatale leen ni gënal la fas ci bopp xibaar ajitop jeru ci Mauritanie Mohamed Toul Bilal delusina ci capital bu Nouakchott bis naka demb ginaaw ak tukki bis naka tay ginaaw ab tukki bu mu amalon nak ci rew bu Maroc don tewé ji nak ligéyu ko kurel nga xamanteni nak mo lekkale digënté ñaari kri a jëru ñu ñi denk walum jang mi ak jangale mi mom Mohamed Mal Aynin Ul Ayé jot na amal ab ndaje mo xamné sekk na ko demb ak ñi nga xamanteni nak ñoy wajuro ndongo yi ak syndicat yi amba jangale kat yi ci li nga xamne jot nañ ko teunk ngir defar ci walu jang mi wala doxali mu jang mi mudi nak ay tomb yo xamanteni nak manko nañu ci ndaje yi nga xamne jotol nañ ko fi amal ngir yeesal walu jang mi mbotayu ko jigen nga xamanteni nak ñu yëngu ci walu yar ak ciossam ñoom amalon nañu seen ñettelu ko ay ko ndaje bu ñu baaxoo amal ci capital bu Nouakchott mu yamok juróom ñettelu fan ci Europe mars bi ñu wessu di bëss nga xamne moom ñu jagle di ko magal jigen ci aduna fi wër ngeul kep ñu doon xayma nak li nga xamne jot nañ ko def ci seen ke jego ginaaw bu ñu soso batay mbokk ñu doon sétane jëg leen jëf fi li ñam ak yeen ci xibaar yi fatali leen ne leen mën gëna sétane ak xibaar yak yeneen ñu wessu bu ngeen duggé ci suñu kipango ak Facebook bi ngeen di faral di jannok mom ci écran bi ñaanal leen jamm di ko sakku ci yeen di leen jox dig dajé ba ci leneen ci ay xibaar